أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون حسبنا الله ونعم الوكيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين. أفأمن ndax wóolu na alladina ñi nga xam ne makaru ñooy fexe as-sayyi'aati ñaawteef ya an yaxsifa wan na loo allahu yàlla bihim ci ñoom larda suuf aw yaatiyahum wala mu dikkal leen al azaabu mbugal ma min xaysu laa yash'uruun jógee foo xam ne duñ ko xam duñ ko yëg aw yaaqudahum wala mu jàpp leen fi taqallubihim ci seenu wëlbatiku fama hum déet ñoom bi mu'jizin di way lottal yàlla seen borom aw yaaqudahum wala mu jàpp leen ala taxawufin fekk ñu ngi ci ak ragal ak wat ndiku gu metti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa màkk dañoo mujj dajee fu ñuy tuddee daaru nadwa muy kër goo xam ne saa bu ñu amee lu leen yitteel lu rëy fa la ñuy dajee di nasaka nocc ba juboo ci nangam la ñuy def ñu dajee fay waxtaan waaw Muhammad mii ndax dañ koy rey ñi ne nañ ko rey ñi ne déet buñ ko reyee borom mi mbokk la ay mbokkam duñ ko nangu duñ seetaan arab nanguwul ko laal mbokkam doonte wute ngeen ci diine boo ko laalee mbokkam mu jóg ñii ne nañ ko génnee dëkk bi kon ñi ne làmmeñam wi fu mu dem wax dañ ko gëm bu amee doole dana dal suñ kaw ñi ne kon nañ ko yeew alquran mooy firi alquran wa id yamkuru bika alladina kafaru makru yi muy wax nu mu demee woon wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka mooy nañ la yeew nañ la tëj dootoo génn aw yaqtuluuka wala nañ la rey aw yuxrijuuka wala nañ la génnee wa yamkuruuna wa yamkurullaahu yàlla moom noppi na ciy dogalam ñoom ñoo fa nekk di pexe wallahu xayrul maakirin yàlla ne waaw sayyiaat yooyu ñaawteef yooyu rey gi ñu bëgg a rey yonent beeg génnee gi ñu ko bëgg a génnee tëj gi ñu ko bëgg a tëj yeew ko lor yi ñu koy fexe yi ñu koy fexeel yépp ñoom ñu koy def lu tee ñu tal seen bopp ñoom afa amina ndax dafa wóolu dafa am sécurité alladina ñi nga xam ne makaru ñooy fexe as-sayyi'aat ñaawteef yooyu ñu doon fexeel yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu moo taxoon a wàcc aaya bi waaye al ibratu bi umumi lafz laa bi xusuusi sabab al ibratu bi umumi lafz laa bi xusuusi sabab alquran du téereb taarix buy nettali ay sawaar rek jeex na li taxoon a wàcc aaya bi ba dinay tukki ku ko def rek da ngay dugg ci biir aaya bi kon képp kuy fexe ay ñaawteef rawat na nga jëmee ko ci sa mbokk jullit jëmee ko ci nit yàllaa ngi lay laaj istifhaamu tawbiq ndax dangaa wóolu yow ak fexe yi ngay fexe dangaa wóolu sa bopp yow dangaa am sécurité ba tala fexel keneen wolof mooy wax ne boo xamoon li lay yoot danga bàyyi li ngay yoot li nga sëgg di ko yoot bëgg koo jàpp boo xamoon li lay yoot yow
da nga bàyyi li ngay yor daw afa amina ndax wóolu na alladina ñi nga xam ne makaru ñooy fexe as sayyiaat ñaawtee fi doomu aadama nag ak doye dem moo tax muy makaru di fexe waaye nit ki yittey boppam baaxuk boppam jubuk boppam waroon na koo yitteel war na koo doy liggéey fexe ba bokk ci way texe yi àdduna texe àllaaxira waroon na koo doy ab liggéey walis muy fexal keneen ànd ak loolu nit ñaa ngi fexalante di yàqante di yàqalante ñii dañuy complot ay nit ñii dañuy fexal nit ci ak njabar ñii daañ fexal nit dugal ko ci ay ñaawteef ngir yàq daram fexe mu ne nit ñaa ngi koy fexalante waaw ñii lal pexe yi nag ak plan yeeg ndëgg sarax yi bëgg a yàq nit ñi bëgg leen a yàqal ndax dañoo wóolu an yaxsifa wan na loo allahu yàlla bihim ñu malarda yow yàllaa ngi la ëpp kàttan jekku la jekk gu toll ni bu ko neexoon mu ne suuf wan na ko suuf wan na la nam defoon xaaruna ba mu bewee alal ja bari nga xam ne waxuma sax lam denc waaye caabi yooyu tëj magasin yi rek la tanu ubbil usbati ulil quwa ay ponkal yu am doole buñ ko ñoo koy teg ci ay gaal di ko yëkkati muy diis buñ ko àttan alal ju kenn xamul nu mu toll waaye mu gis boppam ne innama utiituhu ala ilmin indi lii sama xam-xam la sama liggéey la fàtte na yàlla ba ko yàlla meree dafa digal suuf mu wan na ko fa xasafna bihi wa bidaarihi larda amul kenn ku koy dimbale amul benn kuréel bu dox diggam ak dogal bi yàlla boobu yàlla wan na ko wan naale ay këram ak alalam yépp maanaam maa ngi wax yàlla wan na ko suuf wan na ko ci ndigalul yàlla laa bëgg a wax léegi nag kii fexe ay ñaawteef ndax daa wóolu an yaxtifa wan na loo moddloo allahu yàlla biim ci ñoom alarda suuf aw yaatiyahum wala dikkal leen al azaabu mbugal mu bàyyee ko ci yàlla min xaysu laa yashurun foofu xam duñ ko yëg wax naa la léegi doomu aadama mën naa góorgóorlu di ñag boppam di aaru di moytu di waaj ba yaakaar ne moom am na sécurité dara du jógee fenn lor ko loolu de mën na koo foog diggante mook mbindeef yi waaye mook diggante mook boromam nag yàlla jekku na ko jekk gu toll ni nit mënta am sécurité ci kanam yàlla jamono ju nekk rek mbugal mën na laa ñëwal bàyyeekoo ci yàlla fu sa xel xalaatu loo dul xam doo ci yëg dara aw yaatiyahumul azaabu min xaysu laa yashurun waaw borom bi wax na ko ci yeneen aaye bu dee yàlla ba ngay nelaw sax day mbugalam dikkal la wala ba nga xëyee di fo ba nga xëyee di liggéey nga xam ne nit ki fu mu mën a nekk ak fu mu mën a nekk tabax bi loo yaakaar ak garantam jamono ju ne mën naa daanu sa kaw jamono ju ne safara mën naa tàkk lor la jamono ju ne mbir mën na laa lor ca mbedd ma ca yoon wa ca waruwaaye ca ndox ma ngelaw lu tar sax day faat doomu aadama kon aw yaatiyahum wala dikkal leen al azaabu mbugal mu bàyyeekoo ci yàlla am na koo xam ne yépp dalu ko waaye xëy na rek yàlla roof ko feebar boo xam ne doon am mbugal la ci moom kenn du ko faj feebar ba yàq àddunaan yépp taxoog moom ba jëlee ko fi afa amina ahlul qura an yaatiyahum basuna bayaatan waxum naayimun ndax dañoo am wóolu mbugalum yàlla dikkal leen fekk ña ngay nelaw wala mbugalum yàlla dikkal leen ca yoor yoor fekk ña ngay fo aw yaatiyahum wala dikkal leen al azaabu mbugal mi min xaysu laa yashurun foofu xam ne duñu yëg aw yaaqudahum wala jàpp leen wala yàlla jàpp leen fii taqallubihim ci seen biir ay wëlbatiku waaw bu dee waa màkk ñoom gis nañ ne Muhammad ñi ko gëm bariwul ñoo leen ëpp doole ñoom ñoo yilif dëkk ba ñoo am doole ñoo am alal ñoo am kàttan ba dëkk bi dara du leen fekk di leen lor seen diggante ak Muhammad bu dee loolu lañ gëm ndax dañoo wóolu mbëggalum yàlla jàpp leen fii taqallubihim seenu wëlbatiku bu ñu génnee màkk di tukki bu ñuy doxee ay soxla bu ñuy jaayee bu ñuy jënd kon daal ci gàttal nañu xam ne famaahum déet ñoom bi mu'jizin ñuy way lottal yàlla taxuñ yàlla ci genn anam saa bu leen bëggee mbugal leen aw yaaqudahum wala mu jàpp leen ala taqawufin ci ak ragal aw yaaqudahum wala mu jàpp leen ala taqawuf
taxawuf mooy fekk tiit nañ seen fit dem na ña ngay ragal di wat ndiku teewul mbugalum yàlla wàcc seen kaw yàlla mi man li yépp nag jekku la jekku gi te deful la dara bàyyi la ngay dund ubbil la bunti tuub boo tuubee mu jéggal la loolu moo ñuy tegtal ne fa inna rabbakum naka seen boroom la raufun aji ñeewante la ku bari ñeewante la siqa mubaalaxa la rahim ku bari yërmande la aay bi daal wala aay yi li ñuy jàngal nit ki na yittey boppam doy ko ab liggéey fexe ba jariñ jaami yàlla yi na ko doy ab liggéey waaye jéem a yàqal kenn di fexeel kenn di lal ay plan ngir yàq kenn loolu ëpp naa xalaat mi ngi tardel ñu bari am na ñoo xam ne li ñuy dépassé ci ay waxtu li ñuy sànk ci waxtu ci jëw ay nit ak di wax ci nit loo xam ne wóor na leen ne du dëgg wala luñ dégg amuñ ca dara lu leen leer waxtu yooyu buñ ko paase woon ci lu leen di may ak texe àdduna ak alaaxira weesu nañ fi ñu toll li ñuy dépassé ci dem ci ay njabarkat ni dañ njabar diw danañ ko dofloo danañ ko feebarloo danañ ko yàqal alalam danañ ko nàngam buñ ko doon sonn ci seen yittey bopp weesu nañ fi ñu toll ay fexe amul njariñ ay pexe nag boo góorgóorlu waaw ci yoonu njub daa woyof daa yomb daa neex da ngay mucc ci xeeti pexe ak tappale yépp waaye li fekk nit a ngi jubadi bàkkaar bu ne rek ay pexe koy lal waxoon naa la sàcc bi day bàyyi ba nit ñaa ngi nelaw mu jóg guddi fexe mu ne xalaat bu ne waajtaay wu ne dana ko waaj door a dugg ca kër ga di jël la muy jël te lu ne mën na ko caa dal mooy côté yàlla boo gis it kasaalika naka noonu rek awalam yaraw xanaa dañoo gisul léegi mu dellu di fàttali di wane kéemtaan yi feeñ ci kawnu bi yàlla bind ko nit ki war cee waaroo bu nekkoon ci jubadi war a tuub mu ne awalam yaraw xanaa dañoo gisul ñoom nit ilaa ma jëm ci la nga xam ne xalaqa bind na ko allahu yàlla min shay'in ci dara yatafayyu dana dellu zilaaluhu keram anil yamin tukkee ci wetu ndeyjoor wa shamaayil ak càmmoñ ya sujjadan mbir mu ñuy way sujjóot lillaahi ñeel yàlla waxum te mbir moom ñoom daaqiruuna way toroxlu lañ ci kanam borom bi azza wa jalla mu ne waaw xanaa yàlla day xabaar kàttanam ak man-manam ak jaamu gi ko mbindeef yépp di ko jaamu di ko toroxlul moo xam jamaadaat yi xayawaan yi ba ci ñim taklif muy nit ak jinne waaye malaayika yi dana ko wax ci aaya bi lépp lu am ker rek ker ga jant fenk mu génn yow bi jant fenkee da ngay gis sa ker mu gudd lool jant bi di gën a kawe muy gën di gàtt di wàññeeku ba zawal jant bi jeng na ker gi wëlbatiku na noonu mu defee woon démb noonu la defee tey suba noonu lay defee noonu la doon defee ba nga juddoo ba léegi kon moom mi ngi ci ndigalul yàlla mi ngi wéy ci fa ko yàlla jaarloo loolu ak jaamu yàlla la ci moom toroxlul yàlla la ci moom waaw nit rek mooy féeteerlu di mooy yàlla ak di sàggane ndigalul yàlla mook jinne waaye yeneen mbindeefi yàlla yépp rek gis nga ñi ngi jaamu yàlla seen borom moo tax mu ne awalam yaraw xanaa dañoo gisul ilaa ma xalaqa allahu li yàlla bind min shay'in dara ju mën a doon mbindeef moo gis rek yatafayyu zilaaluhu ak kerama ngay dem ak a dikk di bàyyi ko ci ndeyjoor jëm càmmoñ bàyyi ko càmmoñ dem ci ndeyjoor yatafayyu zilaaluhu anil yamini xool ko ci garab yi taxaw ak montagne yeeg mboole mbindeef yi ci gàttal anil yamini wa shamaa'il sujjadan mbir mu ñuy way sujjóodal yàlla sujjadan lillahi waxum ta mbir moom ñoom daaxiruuna way toroxlu lañ ci borom bi walillaahi yàlla rek yasjudu lay sujjóodal maa lépp loo xam ne fi samaawaati nekk na ci asamaan wa maa ak lépp loo xam ne fi lardi nekk na ci suuf
min daabatin ci ay daaba lépp luy dox ci suuf mbindeef yi nga gis ñi dox ak yi nga gisul yépp ñu ngi sujjóotal yàlla seen borom wax na ko ca walillahi yasjudu foofa man fi samawati wal ardi tawan wa karha wa zilaaluhum ak seen ker ya seen takk nder ya bil xuduwi ci xëy takk nder yi jublu ci sow bi wala saali ak ngoon takk nder yi ker yi dellu nañ jublu ci fenku jant bi kon foofa man fi samawati wal ardi fii lan maa walillahi yasjudu maa fi samawati wa maa fi l ardi min daaba mu tudd malaayika yi ci biir mbindeef yooyu gannaaw ba mu tuddee li ci asamaan ak suuf malaayika yi duggoon nañ ci waaye wal malaayikatu ak malaayika yi waxum ta mbir moom ñoom laa yastakbiruna du ñu rëy rëylu walis jaamu seen borom ñoom mbindeef yépp yaqaafuuna danañ ragal rabbahum seen borom min fawqihim ci seen kaw wa yafaluuna danañ def maa la nga xam ne yuumaruuna def na digal leen ko nee na dañoo ragal yàlla seen borom mi nga xam ne mooy borom kàttan mooy borom man-man nga xam ne lu la tiim ci wet bu nekk nim la jekkoo ëppale ko kàttan ci misaal noonu la borom bi def ak jaam yi moo tax ku mat a ragal la yaqaafuuna rabbahum min fawqihim waaw bul ci déggee mukk nag ne yàlla daa nekk ci kaw waaye nekkul ci suuf déedéet alquran waxut loolu yonent bi jàngaliwul loolu alquran lu mu wax maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa raabi'uhum amul fu ñaar di déyaale amul fu ñett di dajee di waxtaan di déyaale lu dul yàlla nga leen ñeenteel wala xamsatin illa huwa saadisuhum amul fu juróom di déyaale lu dul yàlla leen juróom benneel wala adna min zalika wala lu gën a suufe loolu amul fu kenn nekk lu dul borom ba ko ñaareel fu ñaar di nekk lu dul yàlla leen ñetteel wala aksar lu gën a bari fu juróom-ñaar nekk yàlla leen juróom-ñetteel ila axira illa huwa maahum kon wa huwa maakum ayna ma kuntum wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib moo tax pas-pas la bu yàqu njuumte la nit yaakaar ne yàlla ca kaw rekk la nekkul feneen fu dul kaw kenn du wax ne yàlla nekkul ci arash amul fenn foo xam ne yàlla leen wuute na fa wuutewul fenn wa huwa maakum aynama kuntum kon min fawqihim gi lu muy firi mooy aji jekku leen aji not leen lu koy firi beneen aaya wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi gis nga fawqa ibaadihi ci kaw jaamam yépp maanaam moo not mooy jëfandikoo ci kàttanam ak coobareem ci kaw jaamam yépp benn jaam génn waaye boo ci déggee ne yàlla daa toog ci sa kaw yow ndax ab jàng jaamam yi toog ci kaw kee toog ci kaw faswee loolu pas-pas bu yàqu bu joonu la moo tax fawqa gi nañ ko jox maanaam te maanaam yi mooy loolu mooy qaxru lay tegtale wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi yaqaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafaluuna daañ def maa la nga xam ne yuumaruuna def na digal leen ko wa qaala wax allahu yàlla ne laa tattaqidoo bu leen jàpp ilaahayni ñaari yàlla isnayni ñaar innama huwa naka moom ilaahum buur la boo xam ne waahidun kenn la fa iyaaya man dong farhabuni na ngeen ma ragal yàlla rek yooyu ragal nañ ko ragal moom dong kon yàlla aaya na ay jaamam bokkaale bu kenn jàpp ñaari yàlla ak ñetti yàlla laa tattaqidu ilaahayni isnayni ndax yàlla kenn la innama huwa ilaahun waahid innama huwa ilaahun waahidun fa iyaaya man dong loolu ñu tuddee iltifaat di wax ci damir boo xam ne gaayib la ba mu yàgg mu indil la damir muqaatab wala mutakallim loolu iltifaat lañ koy tuddee balaagiyan wa qaala allahu laa tattaqidu ilaahayni isnayni innama huwa ilaahun waahid ñu doon xiyaas bu continué woon damir yi fa iyaahu waaye mu wëlbati waxin wi ne fa iyaaya farhabun ragal leen ma man dong
wala hoo ñeel na yàlla maa lépp loo xam ne fi samaawaati mi ngi ci asamaani wala ard ak suuf wala hoo ñeel na yàlla addiinu diin waasiban di aji war di aji taqoo waasiban di aji war waaye di aji taqoo waasib ci luxa mooy firi daa'im lu sax buñ ne waasib mooy lu sax day yor maanaam daa'imun wala laazimun wala waajibun day yor maxnaa yooyu yëpp addiin mooy topp yàlla jaam bi dafa war a sax taqoo topp yàlla loolu war na ci moom kon wala woo ñeel yàlla addiinu diin moom la ñëpp war a toroxlul moom la ñëpp war a topp waasiban mbir muy aji taqoo di aji sax waaye di lu war afa xayrallaahi ndax ku dul yàlla tattaxun ngeen di ragal ragal lu dul yàlla lu koy yóbbee nit mooy ñàkk ragal yàlla ku ragalut yàlla rek ragal yeneen yi waaye saa boo ragalee yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla dootoo ragal lu dul moom bal lu dul moom sax dalay ragal boo ragalee yàlla waxuma dootoo ragal leneen lu dul yàlla waaye lu dul yàlla daf lay ragal fa xaysuma taqaf ilaahakal ahad yaqafka min xawfikahu kullu ahad boo fi ragalee yàlla ragal gu dëggu mbindeef yi lor nit di ko ragal aka moytu yépp dañ lay ragal afa xayrallaahi ndax ku dul yàlla tattaxoon ngeen di ragal wa maa bikum te lépp lu nekk ci yéen min ni'matin di xéewal fa min allah mi ngi jugee ci yàlla te bu ngeen jàqee bu ngeen jaaxlee yaakaaru leen kenn ku dul yàlla nit ñi ñàkk jom rek moo tax ñuy bokkaale waaye ku ci jaaxle jaaxle gu dëggu yàlla rek ngay wow moo tax mu ne wa maa bikum lépp lu nekk ci yéen min ni'matin di xéewal fa min allahi mi ngi jugee ci yàlla summa ida massakum topp ndeem laal na leen addurru lor fa ilayhi jëm ci yàlla rek tajaaroon ngeen di yooxu tajaaroon yéen a ngi yëkkati seen kàddu di ñaan dellu ci yàlla ka nekk ci biir gaal ga di lab oto bay accident mu wóor ko ne accident yi ni nit daal ba mu jaaxlee ba mu wóor ko ne dee nga ne wala jege na dee lool wala lu réy nga ni loo xam ne amul ci pexe kum daan bokkaaleel yàlla fàtte na ko kum daan bokkaaleel rek fàtte na ko waaw bu nekkee ci ay caaxaan nag bu kaas bi bëggee wadd ci loxoom bu ko neexee mu ne sama sëriñ mu ne sëriñ diw wala yoo xam ne garaawul lool waaye saa bu lor laalee fa ilahi jëm ci yàlla rek tajaru na ngeen di yooxu da ngeen di wooy borom bi fa ida rakibu fil fulki daawu llaha muxlisin lahu diin falammaa najjahum ilal barri idaa hum yushrikuun loolu yàlla musulee bañ jël si jéeri gi ñu commencé waat di bokkaale mooy suma ida kashafa topp bu wuññee addura lor ankum ida fariqun am te lu may ab kuréel minkum ci yéen yushrikuuna dañuy bokkaale bi rabbim du ñëpp de am nañu yàlla setal wecc ci bokkaale jéem cee bokk waaye am na ci ñoo xam ne buñ jaaxlee tàllal seen loxo ñaan yàlla bu ñu wéetee jooy di toroxlu di ñaan yàlla rek bu seen aajo fajoo ñuy kañ seen ndomba yeeg seen diw sàngam ak ñi naan sama liggéeyu ndey laag ñi naan sama sëriñ ba ma ñaan lool laag ay caaxaan yàlla rek la du kenn summa ida kashafa dura ankum ida fariqu minkum bi rabbihim yushrikun li yakfuru ngir nañ weddi bi maa ca la nga xam ne aataynaahum dikkee nañ leen ko waaw xéewal gi ñu leen defal moom dañoo goree di ko weddi moo tax bañ jaaxlee dellu ci yàlla ba mu leen musalee ñu di ko bokkaaleeg leneen li yakfuru bi maa aataynaahum fatamattau xéewlu leen bànneexu leen fa sawfa taalamuun xalsat ngeen xam seen bési ngi ñëw waye jaaluuna aay bi ci topp waye jaaluuna danañ def ñoom yéeféer yi nasiban ab cër mimma ca la nga xam ne razaqnaahum wërsëgal nañ leen ko lima mu ñeel xërëm yi nga xam ne laa ya'lamuun xamuñu dara xërëm yi ngay jaamu te moom xërëm bi xamul dara waaw maanaam waaw jamaa gi ci ya'lamuuna damir bi fan lay dellu dafa am ñaari déggin benn baa ngi noonu mooy waaw gi day dellu ci xërëm yi
xërëm yi ay jamaat lañ yoo xam ne xamuñ dara bu dee ay nit lañ dee nañ wala bu dee nit ñuy dund lañ ñu ngi fi yaa ngi fii ma nga fële li nga nekkee ni xamu ci dara la ci xamul yàlla seer na ne démb rek am na ku may wax ne benn waay da ko woo di ko wax ne da doon julli ci ginnaaw diw biñ jullee ba ca sujjóot mujj ba sujjóot ba yàgg lool ëpp fukki minute mu door a siggi bi mu sëlmalee ne mbooloo mi doon jiite dafa am ko doon lab ca géej ga moom laa doon xeetli moo tax sama sujjóot bi yàgg yow léegi ku la ko laaj loo ciy wax kan moo la ko laaj doo xaar bañ laaj la ba ne ko yéen dafa leen waroon wax kay kooka kan la jox leen numéro téléphone am ngeen woo ko te sax nag loolu du doy ndax mën naa am complot la kooka na leen wax ci gan gaal la duggoon moo kana ko nekk ñen ñoo ko fekkee maanaam kàcc yi dajjaal yi nekkee nit ñi leen ci bàyyi nit ñi ñoo leen ci bàyyi kàcc yi dajjaal yi nekkee ak caaxaan yi nit ñi leen ci bàyyi yow sa mburu moomu bu ci weñ dalee la alxuraan nee na la ca weñ wi mos mënoo ko nanguwaat ci moom loolu mooy karaama loolu karaama la karaamay wàllu yi nit day toll ci xat-xat toll ci maanaam karaama day doon loo xam luy jariñ la waaw bu ko yàlla deful doon lii mbir mi dana demee neneen wala dana taxa tuubloo ay nit dana taxa gëmloo ay nit yàlla gëmloo leen lislaam waaye di caaxaan ku ma ne ko yéen da ngeen war a baamtu da ngeen war a dem julliwaat parce que kooku julliwut ci ay tappale la nekk ay kàcc da ngeen war a baamtu ji julliwaat seen julli googu am na benn dajjal boo xam ne lii nag lu yàgg la moom du suñ jamono ji dajjal boo xam ne ba muy woote nit ñi di ko wuyu mu di leen gëmloo ne moom day dekkal néew yi day wax ak ñoom loolu jaral ko mu am ab lobby di teg ak ñoom ay diil dañuy dem ca armeel comme xabre yi fa mu nekk sori na ruqi na nit ñi duñ fa dem lu bari gas fa bàmmeel ba mu xóot ñu defar ca biir loo xam dañ koy teg ci kaw bu nit ki duggee suul ko te moom suuf si du ko laal léegi bu guddee ci lobby bi am ku dem dugg ci biir pax mi keneen dem dugg ci beneen pax ñu suul leen waaye nag programme nañ ko noo xam ne suuf si du yegg ci ñoom léegi nag mu ànd ak sàmb sula bali yi mu woo bañ ñëw ñu dem ci armeel yi mu gëm leen day wax ak néew yi bu àggee taxaw ci pegg bàmmeel ba daal di woote turu ko neex diw kooko wuyu ko ca kaw mu laaj ko looy def foofu ak mu ne ko yow yaa yow la yàlla may nangam wax ay caaxaan jàll ci beneen bàmmeel defaat noonu waaw ngir ran nag nit ñi gëm ne moom day wax ak néew yi waaye la ci gën a xorom mooy waa ji ñam defoon ak loola bi mu ñibbisee au lieu mu dem dindi leen da leen a bàyyi ñu continuer fa far dee moom ndax bu leen dindee mën naa bu ñu ko meree weer ko ville bi toj da leen a bàyyi noonu far ñu nekk may xabru yoo sore nag bu ñu ko doon yoox ba suba kenn du leen dégg nit ñi ñibbi nañ waaw xërëm yi ak képp ku ñuy bokkaale yàlla rek aji bokkaale ji jamono jim naan diw mi mooy yàlla wala di teg diw palaasu yàlla di ko ñaan lu mu waroon a ñaan yàlla di ko jaamu fu mu waroon a jaamu yàlla diw moom a xamul dara Iisa ibnu Maryam ab yonentu la waaw ki nit ñi gën a bokkaale ak moom ci nit ñu baax ñi mooy Iisa ibnu Maryam aw nitam juum nañ juum ci loo xam ne teg nañ ko foo xam ne beneen nit ku baax rawat na ab yonentu yàlla nattu ko nattu gu ni toll waaye xoolal la mu waxee yàlla falamma tawaffaytanii kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid man daal yàlla li ma xam mooy la ma nekkee woon ak ñoom la ma daan wax ak ñoom la ma daan defante ak ñoom maa dumtu fiihim waaye ba ma fa jógee nag xamatuma dara sama ginnaaw kon way jaxalun daañ def nasiban ab cër mimmaa razaqnaahum ci lañ leen wërsëgal lima mu ñeel xërëm yi nga xam ne laa ya'lamuuna xamuñu dara du seetlu ngoo de waaw ñoom dañoo yeggoon ci bu ñuy bay sax bu tool bi di bëgg a ñor ñu def koy xaaj ne lii yàllaa ko moom lii xërëm yee ko moom alal ju ñu am rek
ba ci xayawaan yi yëpp dañ naan lii cërub yàlla la lii cërub xërëm yi la waaw haada lillahi wa haada li shurakaayina loolu noonu lañ ko daan defee doonte daañ ci tegaat yeneen muy fa maa kaana li shurakaayihim fala yasilu ila allah wa maa kaana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaayihim bu dee tool bi lañ ca dog ne lii mooy wàllu xërëm yi lu ca ruus ñëw ci liñ jagleel yàlla dañ koy delloowaat ne de lee ci xërëm yi lañ ko jagleel amma liñ jagleel yàlla nag lu ci ruus dem ca lañ jagleel xërëm yi fa lañ koy bàyyi mu bokk ca waaw loolu nag ba léegi nit ñaa ngi def lu ko niru lool ci tam xarit yeeg bi ni mel am na ñoo xam ne bu ñu reer dañ naan dañuy tibb ab dank teg ko xawma fan tegal ko xawma lan waaw maanaam wërsëg bi xéewal gii ñu togg jël nañ ci ab xaaj jagleel ko xërëm yi wa yaj'aluuna nasiban mimma razaqnaahum lima laa ya'lamuun am ñu ne beneen déggin waaw gi delluwul ci xërëm yi waaye dafa dellu ci ñoom ñiy jaamu xërëm yi wa yaj'aluuna nasiban mimma razaqnaahum lima ñeel la nga xam ne laa ya'lamuun duñ xam maanaam ñoom ñii di jaamu xërëm yi amuñ benn xam-xam ci ne xërëm yi bind nañ wala mën nañoo lor wala mën nañoo jariñ wala lu tax ñu di leen jaamu xamuñ ci dara dañoo nekk ci réer rek loolu yeneen aaya alquran moo ko teg rek wa ya'buduuna min dunillahi ma lam yunazzil bihi sultaanan wa ma laysa lahum bihi ilmun wa ma laysa lahum bihi ilmun wa ma lizzalimina min nasir tallaahi maa ngi gën ci yàlla ne la tusalun na def na laaj leen amma walis loolu nga xam ne kuntum nekk ngeen taftaroon di ko dóor yooyu caaxaan yooyu ngeen nekkee daañ leen ko xisaab daañ leen ko laaj ngeen tontu waaye jaaluun danañ def lillaahi ñel yàlla albanaat doomi jigéen ya subhaanahu soril naa ko lépp lu yellul ci moom walahum ñeel na leen maa la nga xam ne yashtahuun danañ ko bànneexoo lañ bëgg mooy doom yu góor seenu réer yeggoon na ci arab yi bi lislaam di wàcc fi mu leen fekkoon mooy dañoo gëm ne malaaka yi ñuy dégg ay doomi yàlla lañ te ay jigéen lañ ay banaat lañ ñeel yàlla subhanallah moom la wax ne way jaxalu na daañ def lillaahi ñeel yàlla al banaat muy malaaka yi ñu jàppee leen ay doomi yàlla yu jigéen te ñoom bëgguñu woon doom ju jigéen ñoom yeggoon nañ ci ku ci am doom jigéen da ngay dem gas suul ko kuñ ci ne sa soxna am na doom nga laaj lu mu jur ñu ne jigéen sa àdduna tukki na da ngay yendoo naqar ak mer ak kers moom lay wax ne wa ida bushira buñ bégalee ahaduhum kenn ci ñoom bi lun saa ci doom ju jigéen buñ bégalee kenn ci ñoom ne ko am nga doom jigéen la dhalla yendu wajhuhu xarkanamam muswaddan dhalla mi ngi bokk ci mbokkaane yi comme ni nga ko xamee moom mbokkam yi ñoom asbaxa ak amsa ak addaxa dhalla baata bu ci ne ak maanaam asbaxa xëy na lay jëf je ci waxtu suba la amsa jëf je ci waxtu ngoon la addaxa jëf je ci waxtu yoor la dhalla nag moom mooy safaanu baata mooy bëccëg bi yépp la baata mooy guddi bi yépp la dhalla yendu wajhuhu xar kanamam muswaddan di lu ñuulal day yendoo naqar yendoo ñaaw ngir lan daa mer daa am lu ko métti waxoo moom kazim aji fees la ak mer fees dell ak mer dhalla wajhu muswaddan waxinu arab la nit bu amee lu ko naqar rek dañ naan iswadda wajhu doonte moom nit ko xonq la wala du ko ñuul xarkan moom ñuulut xaqiiqatan nga jàkkaarloo ñuulaay bi nii waaye am na lu ko métti ba loolaa ngay feeñ ci xarkanamam loolu la jublu ci dhalla wajhuhu muswaddan di lu ñuulal waxoo moom kazim bokkewul ak kaazim wal kaazimiina al ghayza kaazim mooy aji wan na am mer muñ ko wan na ko doo feeñal sax ne yow da ngaa mer kenn du yëg ne am nga loola naqari loolu jikko ju kawe ju màgg la yàlla tagg ci aw nit wal kaazimiina al ghayza la ciy topp mooy wal aafiina ani naas ku mel noonu day baale loolu ihsaan la wallahu yuhibbul muhsinin kazim nag mooy ki fees dal la ak mer bay toj ki mer bay funki
waaw te yenn mer yi daanaka amul solo lool waaw nit daal buy mer day mer ci lu ko jar meral yàlla waaye caaxaan yeeg intérêt yu ndaw ndawaan yi rek rawat na aji tooñ joo xam ne daa juum jërul mer parce que mer day yokk ab ñaawaay day joxe sax ay jàngoro bu ëppee wa ida bushira ahadum bil unsa dalla yendu na wajhu muswaddan wa huwa moom kadhimun ablaay aji fees la ak mer yatawaaraa day nëbbu sax minal qawmi day jóg di làqatu du bëgg koo gis min suu ima ngir bonuk la nga xam ne bushira bigaleef na ko bii ah yumsikuhu benn mu jàpp doom ji ala hun ànd ak dooye di téye doomam ànd ak am gàcce am kers torox ndax lan daa am doom ji jigéen am yaddu suhu wala mu suul ko fi turaa bi ci biir suuf mu fekk ma ngay dund ak bakkanam al wa'du wa idal maw'udatu su'ilat bi ay dambin qutilat alquran ne waxuma sax ki doon gas doomam di ko suul noonu waaye moom doom ji rek dañ ko laaj waaw yow lu tax loo def ba nga juddoo rek ñu suul la loolu day wane xisaab ju tar ña ko doon def mbugal mu metti xisaab ju metti mooy ndaxaar sagam doom yooyu ñu suul juddu tey ñu suul la tey yow la ñu laaj lu tax ñu suul la wa idal maw'udatu su'ilat bi ay dambin qutilat xoolal arab yi fi ñu tolloon ci suufee ci gàtt xel waaw ñii bu leen yàlla bàyyi woon ñu continuer ci lii àdduna tukki na bu dee jigéen ju juddu ñu gas suul mujj ay góor rek ay des ci àll bi lu ci topp buñ dee ba jeex rek ayumsikuhu ala hun am yaddusuhu fi turab ala dama ne saa ala sa dëgg-dëgg saa bon na maa loolu nga xam ne yaxkumuna danañ ko àtte lilladina ñeel na ñi nga xam ne laa yuminuuna du ñu gëm bi laaxirati ñi gëmul àllaaxira masalu saw yi misaalum bon luñ wax ci ñoom rek lu bon lay doon seen jëf yëpp jëf ju bon la seen dund gi seen àdduna yëpp ci mbon ak caay-caay lañ koy paase masalu saw boo doon wax ci ñoom ba suba lu bon rek ngay wax walillaahi ñeel yàlla nag almasalu laxla masal ba gën a kawe mooy wéetal ko kennal ko bañ koo bokkaale ak dara sifaatu jamaalam yi sifaatu jalaalam yi sifaatu kamaalam yi melal ko melokaanam yu màgg yu kawe yooyu waxoo moom yàlla al azizu mooy aji not al hakim mooy aji xarañ moom rekk mën a diriger àdduna bi ni muy doxee wala yuwaaqitu bu jàppee woon allahu yàlla annaasa nit ñi bi zulmihim ci seeni tooñ maa taraka bàyyi wut alayha ci kaw suuf min daabatin benn daaba yàlla aka lewet aka ñeewante aka bari yërmande aka mën a muñ tooñ yi jaam yi di tooñ bu fekkoon ne ku tooñ mu rëq sa ndigg kon kenn defu fi yow li nga xam ci sa bopp ci ay ñaawteef ak ay jikko ak yooyu nëbbu yoo xam ne bëggoo kenn xam ko waxuma sax bu yàlla mbugal la waaye bu la yàlla wuññi woon rek weer la li ngay nëbbu yëpp ñëpp xam ko sa àdduna day yàq yow am déet walaw yuwaaqitu bu jàppee woon allahu yàlla annaasa nit ñi bi zulmihim ci tooñ yi ñu tooñ maa taraka du bàyyi alayha ci kaw suuf min daabatin ci benn daaba walakin waaye yuwaqqiruhum da leen di yeexee bàyyi leen kenn ku nekk dund ab bi mu war a dund ilaa ajalin ba ab musamman buñ tudd ab boo xam ne bu mu tudd la bu mu xam la bu jotee rek nga dem waaw moo tax nga war a tuub nag war a góorgóorlu comme xamoo ab bi kañ la fexe ba booy dem yóbbaale nga yiwu bari wàññi càggante gi bàyyi mooy yàlla yi bàyyi tooñ yi rawat na tooñ gi ngay tooñ ay nit moo xam ki ngay tooñ mi ngi yëg wala yëgul mooy li yées bàkkaar benn baaxut ci waaye bii nga xam ne sa diggante yàlla rekk la moo ca tane yàllaa ngi nii ak mbaaxam ak ñeewantam ak lewatam ak mën a muñam foo ko jégaloo mu jégal la waaye xaq yi nga amal jaam yàlla yi nag buñ la ko jégalut foo jëm ak ñoom rawat na ñi nga ameel xaq mu wóor la ne def lekk nga seen alal yàq nga seen dara amee nga leen xaq sàngam te joteetoo ci ñoom mënatoo leen a gis wala même buñ dee dund sax mënoo yegg ci ñoom ba di leen baalu fa idaa jaa bu dikkee ajalum seen àpp laa yastaaxiruun duñ sàkkoo yax saatan benn waxtu wala yastaqdimuun duñ sàkkoo jiitu kenn du dem ta àppam ñëwagul waaye bu àpp ba jotee kenn du xaar dara dee moom bu jotee dee rek
waye jaaluuna danañ def lillaahi ñeel yàlla maa la nga xam ne yakrahuun danañ ko sib lañ sib mooy doom yu jigéen ya moom la ñuy askane yàlla seen borom loolu wa tasifu dana melal alsinatuhum seen làmmiñ alkadiba nar am na lahum na ñeel na leen alxusna aljanna waaw loolu it bari na ci nit ñi ku la gën a sàggan gën laa ñeme yàlla gën laa bon moo la gën a ñeme wax ne moom nitu yàlla la moom aljana la jëm moom ku texe la kenn du ko njëkk aljana subhanallah ku ko wax yàlla ne laa jaramati dëgg-dëgg amul benn sikki sàkk am na lahum na ñeel na leen annaar safara waa nun na ñoom mufratuun waaw maanaam ñoom ñu sàggan lañ ñu ëppal lañ mufratuuna mooy ñu ñuy jiital lañ yóbbu leen safara wa tasifu alsinatuhumul kadiba anna lahumul xusna laa jarama anna lahumu naar al safara rek lañ yeeyoo ndax yoon safara lañ aw wàccuñ ko ba noppi naan anna lahumul xusna alxusna mooy aljana lilladina axsanu alxusna wa ziyaada jàngoon nañ ko laa jarama anna lahumu naara wa annahum mufratun tallaahi gëñaat yàlla laqad sa dëgg-dëgg arsalnaa yónni nañ ilaa umamin jëm ci ay xeet min qablika ay xeet yónni nañ leen ay yonantu ña ca am tawfiix gëm texe ña ca des nag fa zayyana taaral lahum asheytaanu amaaluhum seytaane taaralal leen seeni jëf foofu moom seytaane waliyuhum mooy aji méngoo seen mbir allahu waliyu alladina amanu allah yàlla mooy waliyu way gëm yi mooy waliyul muminin kaafiruun yi nag ak way bon yi seytaane mooy seen waliyu allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur walladina kafaru awliyaauhum taaxut waaw comme yàlla kenn la yàlla mooy waliyu alladina amanu way gëm yeeg fu ñu mën a nekk ak lu ñu bari bari benn waliyu la ñu am mooy yàlla waaw yii réerle ak yii sànke ak xeeti bon yi dañoo bari moo tax walladina kafaru awliyaauhum dañ koy jamo sel mu baax de moo tax bala ngaa doon wàlliyu yàlla yàlla day doon sa wàlliyu waaw nu yàlla doonee sa wàlliyu mooy da ngay bokk ci ñi ko gëm rek bañ ko bokkaale allahu waliyu la ci na amam waaw bu yàlla nekkee sa wàlliyu rek lu ci topp mooy yow nga doon wàlliyullah ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanun lu jege la bunt bu ubbeeku la wax naa la ba tàyyi téere boobu ñuy wax Laxdari muqaddimaam boobu rek ku ko jàng jëfee ko mënoo dund ren ba déwén di ko jëfee ren ba déwén te doonoo wàllu yàlla Laxdari yi njëlbéenam googu jikko yu ñaaw yim aaye jikko yu baax yim soññee ku ko jàng bàyyi ko xel di ko jëfee balaa ren di déwén nga doon wàllu yàlla comme neex ak naqari waaw càggante gi ak fomi moom la nit ñi war a wàññi te góorgóorlu te xam ne bunti mbaax ak yiw ak may yàlla yi dara jombut leen ci bul ci jombale sa bopp dara yàlla benn bunt la tëj ci mboolem may yu mu daan maye mooy buntum nubuwa yónneetul kenn waaye lu mu daan may ab jaam rek mi ngi koy maye ba léegi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fa zayyana taaral lahum sheytaanu amaaluhum sheytaani taaral seeni jëf foofu moom sheytaane wali yu mooy aji méngoo seen mbir al yawma tey waaye ëllëg wala hum ñeel na leen azaabun alim mbugal mu metti moo tax dajjaal yi bari ci jamono ji ay awliyaa u sheytaan lañ yàlla ni muy wax yoo ni muy ilhaamee ay waliyoom sheytaani kadhalika wa inna shayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim waaw nit saa buy woote ak di feeñ lu nekkul ci moom bu xamoon la koy dal ci ay rëbb nit am na nu muy soloo colu nit ku yiw ngir lan bëgg rek ñu classé ko ci ñu baax ñu jàppee ku baax te moom xam nga ne moom sore naag lool ni mu soloo yére yam solo nga koy rëbb di ko móolu di ko ñaanal musiba kurus gi mu yor rek ngir bëgg a gëmloo nit ñi ne moom tuddkatu yàlla la te du dëgg daa yor di toccal rek da koy sëlëmee nit ñi kurus gaa ngi koy rëbbu bëgg nga bàyyi ko lool
wa ma anzalna wàccewuñ alayka ci yow alkitaaba alquran bi illa li tubayyina lu dul ngir nga leeral lahum ñel leen alladi la nga xam ne ixtalafu wut nañ fii ci moom wa hudan njub wa rahmatan yërmande li qawmi ñel nit ñoo xam ne ñu dañ gëm jëfandikoo xel ngir saxlaay àtteeg dàqaay àtte daal di dàqu bu alquran wàccewul doon bu yonentu amul woon ku ne sa xel ngay wéyee wuuti yi day bëri lool waaw parce que yow li ngay rafetlu ci sa xel keneen du ko rafetlu la ngay rafetlu moom la keneen di ñaawlu li rëy ci yow tuuti ci keneen li rafet ci yow ñaaw ci keneen ku ne ak xelam xel bu doon jaay lambu moo tax xel bu setee borom da koy jëfandikoo ngir dégg diine yàlla ji ngir jëfee ndigal yàlla yi ngir daw tere yàlla yi mu yokk ak ngëmam dëggal ak gëm yàllam waaye xelum seytaane rek mooy yaakaar ne diine ji moom ci xelam la ciy woyee lu alquran wax wala lu yonantu wax dëppoo la xelam da koy weddi loolu xelum seytaane la yàlla ñu ci yàlla musal moom bi téere bi ñëwee rek wuuti bi daa war a daf fee war a jógee détails yu baree bari jaadootul ndax alquran àtt na lépp wuute yi nga xam ne nag yu mënta ñàkk la ci yenn dégg diine yi loolu yërmande yàlla la wuute yi te lu mënta ñàkk la it ñu bari dañ naan bennoo jullit ñi bennoo nangam waaye xamuñ ne am na loo xam ne yàlla moo ko bëggee nii te nii rek lay demee lu tax alquran wàcc am juróom-ñaari njàngin am fukki riwaaya ak nangam ba àgg ci ñaar fukk te yépp wér yoon yàlla Muhammad jàngal xeetam yi yépp ñii di jàng nii mu wér ñii di jàngee nii mu wér ndigal di jógee ci yonent sallallahu alayhi wasallam ba waxtu wa jotee saxaaba yi am ci wuute ñii déggee ko nii defee ko nii ñii déggee na leen defee na leen mu saxal ñëpp bàyyi leen kenn ku nekk la nga def jubla kon wuute mënta ñàkk waaye nag wuute wërta jur ak noono wuute wërta màbbu ndigali yàlla waaw benn dajjal barki démb nee na Sénégal waxtu yi ñu xëdd baaxul nee na moom nit ñi bu waxtu yi ñu jàpp asaadu xayri mina nawmi ay 25 minutes ay ba 30 minutes bu ma juumul ci dam waxee day continuer di lekk di naan waaw nit ñi dañuy julli ji ba ñu ñëpp si moom day lekk di naan parce que yàlla li mu wax mooy xattaa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswad wax fa ay naqasa xandang caaxaan yu kenn xamul nu mu toll ak naan waxtu wi ñuy dog baaxul nit ñi dañuy dog ba ay 25 minutes ay 30 minutes moom mu door dog parce que yàlla guddi la wax loolu ak ndof la bés bi 24 heures yi guddeeg bëccëg dong la waxuma la minute waaye seconde boo fi toll rek imma yaa ngi ci bëccëg bi wa imma yaa ngi ci guddi gi kon bu yàlla ne su maati mu siyaam ila layli nga war a xam guddi fu mu passé guddee yi commencé ci bu jant sooyee timis jullee guddi la wala jullee bëccëg la jullee guddi la jullee guddi yi ñoom la ñuy biral timis gee suba jullee bëccëg yi tisbaar takkusaan lépp dañ ko yelu yow nga bëgg ne bu jant sooyee da ngay xaar ay 20 minutes yaa xam toogal ba minuit nga door a jot lu ci suñu yoon waaye bu dee da ngay dog ba nit ñi julli ba sëlmal yaa ngi xëdd di lekk wóoroo da ngay caaxaan woor ci bopp nga deful kon li tubayyina lahum alladi ixtalafu fiihi wa hudan ta doon ak njub téere bi dafa wàcc alquran nekk lan njub ñu war koo topp wa rahma nekk yërmande li qawmin yu'minuun wallahu yàlla anzala moo wàccee mina samaayi maa an ndox fa axyaa mu dundal bii ci ndox ma al arda suuf ba'da mawtihaa gannaaw deewu suuf dana wow koŋ ndox wàcc mu tooy ay fan mu xar gàncax gi génn di ndox di wàcc muy màgg ba ñor nit ñi di ko dundee xayawaan yi di ko dundee wallahu anzala min samaa'i maa'an fa ahyaa bihi al-arda ba'da mawtihaa am na xol bu wow waar tàbbi ca ibra dugg ci biir rek xol ba dal di dund fa ahyaa bihi al-arda ba'da mawtihaa inna fi dhalika naka nekk na ci loolu la aayatan kéemtaan li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yasma'uun daañ dégg wa inna lakum naka ñeel na leen fil an'aami ci jur yi la ibratan ak waar waaw jur gi ak waar bu rëyën ci muy gëléem yi muy nag yi muy xar yi muy bëy yi ak jur gi ñu ratt yépp la jubla wax fi lépp lu ñuy ratt rek wa inna lakum fil an'aami la ibra waaw aay bi nag lu xaw a doy waar la ndax borom bi dafa wax fii
wa inna lakum fi lan'aami la ibratan nusqiikum mimma fi butunihi te hii gi dellu ci lan'aam ca suratul mu'minuuna lu fa nekkoon wa inna lakum fi lan'aami la ibratan nusqiikum mimma fi butuniha foofa xaala fii hii la ban moo ci wér ak bu ci wéra di lépp wér kàddu borom bi subhanahu wa taala la lu waral fii feexa ci gàttal dañ naan la jamu taksir bu la neexee nga ixtibaar lafzu bi rek ifraat ko tazkir ko nga bennal ko góoral ko kon mi maa fi butunihi jamu taksir bu la neexee bi xaddi nazar an maana lafzu bi ngay xool rek moo tax ba mu doonee faa'il kadhalika waaw bu la na ngay waxee xaala teg ci faa'il boo xam ne jamu taksir la bu la neexoon nga ne xaalat teg ca même faa'il ba bu muy jamu taksir waaye bu la neexee nga ixtibaar maanaam yi daal di koy ta'niis seet na ko baax de jàppee ko mbooloo loolu ci gàttal waaye ngir gën a leeral dañ lay wax ne lu jàngkat yu ndaw yu bare bare xamagul mooy ci naxwu taskiir góoral rek day wane ne lu dañ taskiir mbir ngir wane ne bariwul lu néew la bu baree dañ koy ta'niis lim bi saa bu baree ñu ta'niis bu néewee ñu taskiir góoral seetlu nga baax de loolu am na ci alquran dañ ko fekk ci aay yu bari dañ ko fekk ci waxi arab yu bari waaw ci misaal buñ ko bëggoon a misaal wa qaala niswatun fil madinati yonente yàlla yusuf alayhi salaam jigéen ña doon ayibal sangam ba naan imraatul aziz turaawidu fataa an nafsiha bariwuñ ab lim bu néew la moo tax ñu góoral fi'l ba foofu ne wa qaala niswatun fil madinati seet la nga baax de lu mel ni fa idan salaqa al ashhurul xurum bariwul ñeenti weer rek la moo tax in salaqa dañoo tazkir fi'lu bi waxuñ in salaqat seet la nga baax de léegi nag bu dee yéen ñuy lim lu baree bari la ñu ta'nis ko masalan qaalat al arabu amanna comme arab yi dañoo bari qaalat al arabu amanna waaye beneen misaal alladina qaalu inna allaha ahida ilayna an laa numina li rasulin xata yaatina bi qurbanin taakulu naar qul qad jaakum rusulun min qabli yonent yi muy wax ya bariwuñ waaw yonent yi ak ni nit ñi toll da ngay jàpp ne lim bi bariwul moo tax waaw maanaam yonent ya paase woon ca jamono yi nga xam ne ñoom la aay yi di wax ci nit ñi ca xeet ya paase woon qad jaakum rusulun min qabli ay ndaw dikkaloon nañ leen na yéen ñii may wax ak yéen ay ndaw dikkaloon nañ leen ndaw ñoo ne bariwuñ moo tax qad jaakum rusulun min qabli bil bayinaat waaye ba nga xamee ne nag yowmal xiyaam yàllaa ngi wax xabaar yowmal xiyaam nga xam ne yonentu yëpp la yonentu yëpp boo leen boolante lim bi day bari moo tax wa qaalu alhamdulillahi alladi hadaana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana allah laqad jaat rusulu rabbina comme fii moom mboolem yonent yi dañu dugg ci biir moo tax laqad jaat ñu ta'nis ko ngir bari gi laqad jaat rusulu rabbina waaw ba yonent ya mi wax bariwul nag qad jaakum rusulun min qabli xam nga li wax de kon gis nga saa bu dee la ngay lim lu baree bari la da ngay ta'nis bu bariwul nga tazkir loolu moo am ci ñaari aay yi ndax boo demee ca suratul mu'minun wa inna lakum fi lan'aami waaw maanaam yàlla day wax lan'aam yépp nag yu góor yeeg yu jigéen yeeg yu mag yi yu ndaw yi ak xaal bu ñu mën a toll xéewal yu leen ci yàlla defal moom la doon lim la ibra tàmbale ko ci nusqiikum mimma fi butuniha damir yi ci toppaat yëpp da koo jigéenal wala kum fiha manaafi'u kasira gis nga njariñ ci jariñoo tax dafa bari wala kum fiha manaafi'u kasira wa minha taakulun lekk ga góor ak jigéen la ñuy lekk wa alayha wa ala al fulki tuhmalun
wa alayha lañ leen lan war wa taxmul def na leen yan alayha ci kaw an'am yooyu wa alal fulki ak ci kaw gaal yi kon foofa day wane ni ñuy jariñoo an'am yi boo boolantee an'am yëpp ay njariñ yu baree ci nekk moo tax damir yam delloo ci ñoom foofu yëpp da ko lan da ko jigéenal waaye fii nag moom ci sóoratu naxli gi wa inna lakum fil an'ami la ibra jubluwul an'am yëpp yi ñu ratt dong la jubloo wax yi ñu ratt yan la yu jigéen yi kon yu góor yëpp bokkutuñ te yu jigéen yi du yëpp lañu ratt yu ndaw yi ba mataguñu am amaguñ doom kenn du leen ratt ya jaas yi rek ya màggat ba juratuñ kenn du leen ratt kon yi am doom rek te yi am doom it jamono ji ñu amee doom ñu mën leen a ratt doomu loolu boo ko comparé ak leen ñu doon njëkk wax da nga xam ne lu néew la moo tax ñu tazkiir ko xam nga li wax de yàlla ne wa inna lakum naka ñeel na leen fil an'ami ci jur yi la ibratan ak waar nusqiikum daañ leen nàndal mimma ca la nga xam ne fii butunihi nekk na ci biir jur gi min bayni farsin ci diggante ay neefare wa damin ak deret ñu nàndal leen ci labanan soow xaalisan mu sell saayaxan mu neexa wan na saayaxan lu neexa wan na saayax dañ koy firi lu neex waaye lu ñuy lekk mu neex moom lañ koy melal li shaari bii na ñeel way naan yi waaw mi ngi wane kéemtaani yàlla ba tey ak xéewal yu rëy yi mu defal jaam yi kéemtaan gi mooy lan mooy nag wi ngay rat muy génneem soow batt boobu boo jamoon paaka wala ak rabu soow du génn deret mooy tuuru waaw xayawaan bi li muy lekk xobi garab yeeg ñax ak ngooñ ak lii muy lekk nii loolu mooy ñëw ci ab biram mu di ko fa sàqamiwaat loola am na ci ni yàlla bindee biiru lépp luy dund nit ak yeneen bahima yi mel ni ay machine yu ne ci biiram yoo xam ne lu ne ak la muy liggéey lu ci ne rek ak liggéeyam lam lekkoon moom la ñuy nal la ca war a doon am tuur ndox la ca war a doon ay dem woon ak li ci war a ñëw ci deret ji ak lu ci ne dem ci palaasam def ab liggéeyam waaw léegi nag loolu mu lekkoon ba muy formé wu noonu war a nekk ay nefare loolu mooy rawsu àggugul ci doon ay nefare xam-xam saxal na ne soow foofu lay bàyyeekoo leneen li di bàyyeekoo ci biir deret waaw nga xam ne deret moom mooy li nga xam ne mooy séddale li nit ki lekk li nit ki naan wala li xayawaan bi lekk ak lim naan deret mooy séddale lépp lu ci ne ak fa mu war a dem la ca war a doon am soow doon am soow loolu kéemtaan gu rëy la mooy nusqiikum daañu leen nandal mimmaa fii butuunihi min bayni farsin wa damin ñu génne leen ci labanan xaalisan soow mu piire mu set wecc mu raxul dara saayaxan mu neex wan na li shaaribiin ñeel aji way naan ya waaw lii nga xam ne yàlla wax na ko ci téere bi jamono yi alxuraan di wàcc waaye tey xam-xam dëggal na ne deret ci boppam buy formé wu ci diggante farsu ak laban ak dammu la soow di formé woo wa min samaraati naqil ak ci meññetu tàndarma yi wala anaab bi ak raisin yi meññetu tàndarma yi wala anaab meññetu raisin yi tattaxiduna ngeen jàpp minu ci moom sakaran ak màndi meenu garabu raisin gi moom la ñu nal di ci génne am ñollu di ci defar sàngara sakar mooy luy màndal lii booba sàngara xaraamagul sàngara lislaam nekk dafa ab diir nit ñi doon ay jullit waaye di naan sàngara parce que xaraamul bal yàllaa ngi nii di mënnu di wan ne maa leen defal xéewal gi muy sakar wa risqan xasanan wa risqan ak wërsëg woo xam ne xasanan wërsëg wu rafet la waaw ar risqul xasan mooy jëmmi doomu tàndarma bi ak jëmmi doomi raisin bi muy attamru azabib muy doomu raisin bi sakar nag mooy la ñuy jëlee ci moom meen ma nga xam ne mooy doon sàngara waaw sàngara wax nañ ko ay yoon ñollu la ko wolof di wax ñollu juuf xam nga ko am wolof ñollu lay wax waaw yéen séeréer yi nga xam ne yéen daan njëkk naan sàngara ci réew mi yéen ko tuddee noonu waaw nee nañ tubaab bi ko daan jëlee France di ko indi moo doon Jean ngara ci séeréer mooy ñëw na waaw bu daan ñëw ak sàngara ci séeréer yi naan Jean ngara loolu moo leen jox turu sàngara wa risqun hasana
inna fi daalika naka nekk loolu la ayatin kéemtaan li qawmin ñeel nit yaxqiluun ñoo xam ne danañ xelu inna fi daalika la ayatan li qawmin yaxqiluun benn yahud dafa wax ak benn borom xam-xamu jullit ne ko yéen seen diini ji ay tanaqut rek la lu tax ngeen xaraamal sàngara ba noppi daganal raisin garabu raisin bi ci la sàngara bàyyeekoo ci la doomu raisin bi bàyyeekoo ngeen daganal bii xaraamal bee nga xam ne doomu raisin bii ngeen di lekk meenum raisin mais moo ko jur naka la doom ji de daganee te nday ja xaraam lii la yahud ba wax jullit bi boroom xam-xam ba ne ko lan ne ko yow am nga soxna mu ne ko waaw mu ne ko ndax dagan na nga sëy ak sa yaay soxna mu ne ko déedéet ah waaw nag lu tax doom ji dagan la te yaay ji daganut la fii jàppe ko noonu rek inna fi dalika la ayatan li qawmin yaxqiluun sadaqa